amet dembu ci goudi rek gis na ko fa xam nga dañuy wax xalé yi reer rew mi neewi sax dañuy reer neew waaw amna ben hôpital bu ne fi ben pa gañu na fa dembu ñu ñew di jël ci koor bi ñu jox leen ben koor dom ji bimu démé ubi kanam gi lebi de koor ni ki de son papa ñu xol caisse ya gisunu papa ja ba bi ci goudi gisaguñ ko won ba legui ni bimay ñew ci yoon bi ñima jox information bi wona len laaj na len ñu ni information bi ñu mujjé jot dal dafa mel dañ ko jaawale ba kañ ko jaawalel denc nañ ko han waaw waaw affaire bi dafa xat mais fi ak suba xamna dina ci indi lu gëna indi affaire bi gëna lèr mais dal xol nañ ci hôpital ba mu gañu yépp gisunu ko fa lay ñi rër comme ci chapitre bobu nga nek Eric Senghor gorom da dé bu goro la bu jigen bu jigen Eric Senghor bu sonateur waaw mère tay bu bari mi ngi am 70 ans mi rere station M3.